yonent da ko tere toogaayu garam place yi toogaayu mbedd yi toogaayu place publique yi aadaa ñu ca yóbbu waaye diine da koy tere ku am jot am programme dundin am programme jaamu yàlla amoo jotu garam place yeeg place publique yi yonent romb ay gaay ci saxaaba yi ñu toog seen buntu kër di waxtaan yonent ni leen bàyyi leen toogaayu mbedd yi ñii lay ni ko nun buñ toogul ci mbedd yi fu ñu toog néeg yi tàng na kër gi xat na léeg ñu toog ci buntu kër gi rek di waxtaan yonent ni leen ñett bu ngeen ko munta boole ci toog ci buntu kër gi toogoon ci biir néeg yi lu mu tàng-tàng moo gën ñu ne ko ban ak ban mu ni ngeen téye seen bët yi ba du xool lu mu waxta xool la ilaha illallah ak jafe ak ban yonent ni te ngeen téye seen lamiñ yii ba bu mu wax lu mu warta wax ak ban yonent ni ku leen romb nuyu leen ngeen fay ko te lu ngeen gis ci yoon wi mu mën a lor ku fiy jaar ngeen àndale ko pax muy muñ sóolul xeer wuy taxawaalu yooyu ngeen àndal ko bu ngeen ko mënul respecté bu leen toog ci mbedd bu ngeen ko mënul respecté toog ci biir néeg yi lu mu tàng-tàng moo gën toog ci mbedd yi beru daa bokk ci li lay dimbali sa digganteeg nga am ak yàlla relation léegi nag booy beru ci jamono bi yow la ñu jox toor dafa iñaan dafa siis mënta bokk kenn nangam te kii beru yaakaar naa ne mu ngi jege yàlla bu fekkee ku aw yoonu jege yàlla mu ngi jege yàlla waaye yow mi jàpp ne yaa baax yaay jëriñ société bi fekk na sa genre gi ñoo yàq société bi ndax néew na kuy dem ci garam place mandu comme ni nga ko waxee jafe na nga dajale ñett yooyu yëpp mandu ci li ci gën a bare bu leen nit rombee danañ wax situation ba wax ci lu leen ci wóoru wallaahi muy góor muy jigéen nag amul wér voilà donc lu xew ci koñ bi ñoom ñoo koy jébaane te loolu defe naa ne te li ëpp ci Sénégal nag mooy ay jeunes ñoo koy def léegi bu njëkk mag ñi ñoo daan toog ci garam place ci penc yi loo réere boo ñëwee mag ñi wax la ko au moins mais léegi ndaw ñu amagul xam-xam waroon uti xam-xam waroon uti liggéey ñooy bàyyi lépp ñëw toog ci penc bi ci lu wér mënoo gindi nit ci xam-xam mais mënoo mandu itam est-ce que loolu réew bu mën a développé war nañ jël yoon boobu noonu déedéet beru daa bokk ci jikko yi sang yi nitu yàlla yi daan ko teel a miinal seen bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Jibril di fekk fa mu ko fekk daf ko fekk mu beru da ko fekk mu beru fekk ko kenn tàmmaloon na boppam léeg-léeg mu ni soxnaam walal ma mburaake mu walal ko ci mbuus mu yaatu mu ànd ak mbuusu mburaake moom mu dugg biir àll bi demul marché ba demul garam place ba demul xew kenn daa beru ji te loolu dafa fekk mu nekk habitude ci moom Jibril fekk loolu habitude am la woon wa kaana bad'an ala xubbil xalaa'i ila an jaa fil ghaari ruuxul qudusi lam yanami wa kaana musul deñ moom njool màkka bad'an depuis mu juddoo ala xubbil xalaa'i bëgg beru moytu jaxasoog nit ñi ci beroom googoo ko yóbbu di yéeg doj woo xam ni ay mètre la boo yéegee ba noppi pax ma tolaat ni mètre doj wi bu yéegee ba ca njomboxtan la day wàccaat di beru foofu ne fa ay fan bu xiifee mëq ci mburaakeem ma ne léeg-léeg bu feeñ tax ci suñu mbooloo daayira yi wala yu mel noonu nga gis koo xam ne day noppi lool ba ñëpp xam ne kii daa noppi ker bu ñuy def rek ñoo sax mën na bañ a wax mais saa bu jógee ba laaj parole rek da ngay gis ñëpp nangul ko nee nañ ko déglu am na lu muy wax kat moom ndax li muy wax bari noppi gi moo ko may valeur boobu kay est-ce que xoolal suñu xalif bërki démb bi Serigne Cheikh Tidiane si atam yi mujj génn guddi doo nga lay génn ci at mi dëgg la de lu mën a xew doo ko gis doo ko dégg waaye guddi googu bu génnee nit ñi bëgg a dem bàmmeel wallaahi bu ne assalaamu aleykum addina bi yëpp di riir wallaay dëgg la wallaay kooku bu dëkkoon ci bis bu ne mu ne assalaamu aleykum du ko man de wallaay est-ce que ñëppay xam ni tey ki doon tëju tey day génn ñëppay ubbi seen nopp ki waxul woon depuis daaw tey ci guddi day bëgg a wax kooku waxam du bokk ak sëñ bi wilaan gis nga yàlla ni mu bëgg nu mel ku ni mel donte àddina ngay wut sax yaa ko gën a jekku pour am ko ki ni melul xoolal sunu homme politique yi ci média yi di wax guddi wax bëccëg wax suba wax ngoon wallahi wax yooyu lum leen may ñu jàpp ni njariñ la bu doon fukk bu ñu tëju woon ni pat bàyyi ba wax jot ñu wax dana leen may junneem waaye xamuñu ko bare looy génn bare looy wax di buuxante ci média yi da lay yàqal rek loo defee ni may na la ko lam la xañe ko ëpp
moo ne ñoom gañe lañ ci jublu de gañe jàpp nañ ñi sax ñi ngi gañe ñi gañe waaw waaye buñ mosoon noppi buñ mosoon bàyyi ba mu jot ñu wax luñ ñor luñ war a wax dañ xam ni dara yamut ak noppi was mut fa fi sumti asraarun tadammanaha maa naalaha qattu illa sayyidu rusuli téere ba nee na bareel noppi njariñ yi ci ëmbee ab yonent doo nga mën a dajale njariñ yu toll noonu yëpp est-ce que boo dul ab yonent bëgg am njariñ yooyu mayel noppi rek pàtt moo bi la ko rek mën a may noppi rek la ko mën a may waaw parce que nee nañ benn kilifa mos na ko wax nee na noppi ba sa noppi yàq nga jóg di ko defar pour wax moo gën wax ba sa wax yàq noppi mun du ko defar noppee defar bëgg ko defaree noppi waaw boo ko defar xekk ma ba am solo ngo est-ce que noppi bu demoon ba yàq boo kebatoo ñaari baat mu defar li waroon a yàqu ndeysaan waaye kebatu ba yàq noppi du ko defar ci yàlla allahu akbar kon daal dafa valable ci nitu diine ak nitu àdduna ak nitu àddina ñi wàññi wax ji te noppi ñu wàññi wax ji waaw bàyyi ba mu jot nga wax li nga war a wax wax ko ñi nga ko war a waxal waxee ko ni nga ko war a waxee mais foofu sax sëriñ bi yàlla xam na ne sa ñett yooyu nga ràññee da nga wax ne xam fi li nga war a wax xam fi nga ko war a waxee ak ni nga ko war a waxal ak ni nga ko war a waxee jàpp naa ne dafa waroon bokk ci suñu milieu enseignement bi ñu jàngal xale yi loolu parce que léegi-léeg nga gis kilifa gu ñëpp yaakaar muy laaj réew wala mu bokk ci parti politique toog ci rajo wax loo xam ne kenn wuru ko wax sa biir néeg sax waxuma la di ko wax ci rajo loo xam ne mun na taal réew est-ce que bu xamoon ñeenti baat yi nga wax rek te sàmmook moom loolu dina ko dal déedéet du ko dal moo tax léegi nit ñi dañuy wax te ñuy wax xamuñu fan la ñuy teg seen wax ci lu wér noppi lu am solo la est-ce que waaw ci sa wàllu diine ci sa wàllu àddina ci sa wàllu tàggat sa ruux ba mu mën a def contact ak sa borom kon daal Seydi Hadji Malick moom ku noppi la woon ku noppi la woon Seydi Hadji Malick toog na guddi dégg kuy tëgg naan góor googu ñu naan Malick kum jiite nga julli amoo julli boole wu ci wax daa àggali kurusam ba xëy wut ay teraangaam seddale ko ci dëkk bi ni leen na ngeen ma jégal de xaw ma woon ni ku ma jiite doo am julli su ma ko xamoon du ma jiite kenn ci yàlla xamee ma ko woon noonu de su ma ko xamee woon noonu du ma jiite kenn ay biig daal laa dégg ñu naan ndekete man ku ma jiite amoo julli ndeysaan kooku bu ko neexoon wër di toppi détail wallaay dëgg la waaye jaralu ko da koo bind waaye da koo jëfee ku néewaloon ay kàddoom la ndeysaan waaye ku néewaloon jaxasoog nit ñi la bindal na boppam Seydi Hadji Malick mbindam tabax na àddina tabax na àllaaxira nee na wan naasu qaydun liman amal ilah ku jëm ca yàlla nit ñi ay mënoot lañu ci yow boo leen daggul ba fi doo dem waa doxin wu yeex ngay dox est-ce que kooku du woote mbooloo xam nga kuy dox ñu jéng la sa doxin du gaaw waaye boo ko nee tipp bu la neexee waaxu bu la neexee daw waaw moo tax mbooloo mii nga gis ñu wër ko ba mu àggee ca yàlla mam jëmoon yàlla ubbi xolu jaam ñi ñu wuti ko def leen ci ëyyu leen nag ni leen fee maa fa ne waaye mosul nekk ci programme am dajale nit ñi déedéet dawoon nit ñee tax mu jugee Ndar dem ba Njaar Nde sanc fa dawoon nit ñee tax Ndar la nekk di jàng ba àgg foofu léegi ku jàng seeti Ndar buñ la nee góor a ngi fi gu ñuy wax Malick nga tuxu fa nga doon jàngee di jàng si ci maam Seydi Hadji Malick sëriñ daara ya ñu ëpp ci ñoom am ndimbalal yàlla ñépp mujj fare ji ci moom ña ca des fare fa ca des mu xam ni ñee farewul ci moom ñi ngi ci ay tànkam ñii fare ci moom ñi ngi ci ay tànkam ndax bu ñu xëyee wër ko dana bëgg a lazim dana bëgg a waqaf dana bëgg mënu ko ndax ñii nuyoo si mu war leen a fay ñiy ziar si mu war leen a recevoir mu xëy takki kaakaam dem ba ca àll ba njànde mu toog fa beru nit ñi ci doxinu ku jëm kër yàlla la bokk ñeenteel bàyyi sëhrun mooy fanaanee xoole bañ di nelaw di wéetal yàlla loolu li yëkkati nit ca yàlla la bokk booboo ci gën jafe nag ñëpp di nelaw nga yeesal njàpp ne ci yàlla ba ñuy teel a yeewu bu ñu yeewoo dañ lay fekk ci yàlla ji waaye nag nga bañ a nekk ñi nga xam ne bu ñu ko fanaanee bu ñu yeewoo danañ fexe ba wax ko
danañ fexe politique ba wax ko waaw toog ci mbooloo di bëbbali wala nga toog ci mbooloo na man daal sama yaram bi bañ laaj la lu tax nga ne man big damaa nelawul nangam ak nangam. biig li mën naa fi laaj est-ce que loolu kooku du yàq yoolam wala loolu du ci yàq dara. kooku lim def tuddul jaamu yàlla ak jaamu yàlla boo ci boole yéenee na ko nit ñi yëg na ko nit ñi gis na ko nit ñi dégg yàlla tegal la ko fa ndeysaan ndax ngista la ngoog moom daal lu métti da ngay noppi. déet da nga naan pat waaye loo defee ni boo ko defee dañ xam ne yow mii doon nga def nangam biig loolu da nga koy sax éviter ndax boo sañoon kenn du la ko xamal ki nga koy defal rek li tax nga bàyyi bu guddi ba ñëpp tëdd nga di ko def loolu bu dee dëgg la doo xëy ba ñëpp yeewu nga leen koy wax dëgg la de. loo leen ci wax kon koy mën nga ko def bëccëg rek bu ñu tëddee nga tëdd ni ñëpp dëgg la de. xam benn nitu yàlla buy jàngal doomam dañu fa ànd ak mbooloo mu bare def benn caravane di tukki te moom ak doomam amoon nañu habitude guddi moom dañ koy jaamu yàlla buñ déparé ci yoon wi masalan ñu jóge Ndakaaru rek jëm Fuuta ñi war fas ñi war giléem ñuy topp yoonu suuf si biñ àggee ba ci dëkk jant so ñu ni nañ parqué wu fi fanaan ku am suusal mëq ku am mburaake mëq ku am ataaya teg guddi gi dugg ñëpp di nelaw mook doom ji ñu dellu ci seen aada te mooy di jaamu yàlla guddi doom ji ne ci baay ji ne ci ba yàgg doom ji wokk papa ji ne waaw papa fii amu fi kuy jaamu yàlla guddi maag yow rek papa ji àggale lim doon def ni ko doom mën ngaa tëdd ndax ñii tëdd nii di nelaw li ñuy dafa gën fuuf li ngay def comme yow yaa ngi ni woon ci yàlla ngay fanaan ndekete yoo am na ci parti boo xam ne ci seen der yi ngay nekk ndeysaan mënoon ngaa tëdd rek nelaw doo nekk ci deru kenn ndeysaan doom ji jël bind bàyyi ji ni ko ñii tëdd nii bul defee ni dañoo yaafus yow it bul defee ni jàmbaara tax nga jug di dàkk yàlla heure bii jàppal ni bi yàllay séddale ñoom nelaway seen cër yow nag fanaanee jaamu yàlla mooy sa cër bu ko yàq xam nga kooku di aaya doomam loolu du xëy naan waa mbooloo mi biig de yéen a doon nelaw waaye ñun ci kurus gi rek ci der bi ci lay am ñu koy wax ne léegi nga dem ci matu ko booloo gis ñu koy wax boo xam ne sax da nga naan ñii est-ce que xam nañu li ñuy def yàq nga ko noonu ngaa nelaw yàlla li nga koy jaamoo boo ci yéenee yàlla lii kat maa ngi la koy defal waaye bëggoon naa diw yëg ko yàlla ne la defal ko diw banaa kook diw waaw kon fanaanee xoole te jublu ci jaamu ci yàlla képp moom itam ci yoon yi gën a gaaw ci ñu jëm kër yàlla la bokk ndax bëccëg bi yoon wi circulation bi day xat mais guddi gi moom tali bi danaan yàmbal ak dëgg la de moom jàmbaar yi doo ngay dawal guddi dëgg la de jàmbaar yi doo ngay dawal guddi waaw bari na ku la fa jiitu boo ne kii fu majaar dalaa bàyyi ngay nelaw dëgg la mu double la dem waaw nit yàlla yi boole woon ko ci seen doxin ñeent yi nag boo ciy jàngale rek mën nga ni mel ci na Seydil Hadji Malick meloon xiifam pattaaralam fanaanee xooleem waaye mënam beru bañ a jaxasoog nit ñi jaxasoo yu koy tardeel diggam ak borom moom Seydil Hadji Malick lan mooy secret ba nga xamee ne jóge na fi téeméeri at ci ren parce que sëñ Moustapha Lamine wax na ko ci Azoura bi nee na bu ñu neen centenaire bi nañ ko waxtaanee ci at mi yëpp maanaam at mi yëpp nañ ko jox Seydil Hadji Malick moo tax tey du hasard ñu ñëw jàkkaarloog yow comme ni ñu ko defee woon waxtaanee ko mais lan mooy secret Maodo bi mu fi jógee tey gàmm gi gën a dëgër tey maanaam ndono bi gën a dëgër tey te téeméeri at mu am ko ci biir suuf gàmm gi di gën a dëgër at bu jot mu gën a bari gën a yaatu